بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم يا حامل القرآن قد خصك inna nahnu nazzalna da ko wàcce sàmm ko ku ci jéema wax aw ay danga dof ba dippiku alqur'aanu mooy ak njub di jubbanti tey jubal ku koy jéema suufeel yow de yaay suufe sippiku sëriñ daara ak ay taalubem cey ku leen sikkal dama foog ni kookee rabu bon mooy li topp ko sëriñ daara yi koo gis mu bañ leen di leen sikkal na dem opitaalub fan xelam mooy la manke ko li ñuy daj ci ndaw ñi lépp ngir bëgg ndaw ñi jub di leen yar di leen jubbandi qur'aan ñu wattu ko te buur yàlla moo leen tànn may leen ngëneel yu rëy ku leen fëkkital kookee musibaam na seenu ko te yonnen bi moo wax xayrukum yéen ki gën ci yéen ku xam téere bi qur'aanu tey xamle topp ko te noon yii di tas seeni xibaar yooyu dafay taqal derub daara ak qur'aan di bañ nit ñi jàng ko te luñ dégg muy ay ndam ci qur'aan ak ay ñoñam dañuy gëmm bañ koo gis te duñ wax ba tudd ko ku dib noonu qur'aan tey ne booy boo nga far wedam ku dib noonu qur'aan tey ne booy boo nga far wedam lu ngeen manti jëf baa wax dañuy sax ci jàng ko te seen rëbb day sooy seen xalaat yépp day na sax te qur'aanu ak leeram dafay sax di jolliku inna nahnu nazzalna da ko wàcce sàmm ko ku fi soppe alqur'aan bégal sax ci jàng ko وتنتشي الأكوان يا حامل القرآن يا حامل القرآن